asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina maa ngi taxaw ak Serigne Babacar Sy di sët ci Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Seydi Aboubacar Sy tabarakallahu di doom ci soxna Umul Xayri Sy mi nga xamante ni mooy borom wàññi ñëpp xam ko mooy collaborateur nag Serigne Mouhamadoul Moustapha Sy ak Serigne Babacar Sy bi nga xamante ni mooy borom kër gi nga dégg wax yi ñuy wax tabarakallahu ñoom ñëpp ñu ànd di liggéey li nga xamante ni mooy xadara bi tey nag Serigne ñu jub li nga xamante ni mooy gàmm ñu toog ñaari at yoo xamante ni gàmm ñu bëgg a xam préparation bi lan ngay wax gan yi ak nan la ñu war a préparer gàmm. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ñaan yi fi ñu doon def te jagleel ko Serigne Abdou Aziz Al Amine yal na yàlla jottali ko ci yool bi ak kilifaam yu tedd yëm fa tëddandool yëpp ak mbooloo mi jullit yëpp mu mel ni nga ko waxee ren dañu jëm ci événement bu xaw a exceptionnel ndax ku nekk xam na ni ñaari at yi ñu weesu yëpp gàmmu amuloon Tiwaawan ndax feebar moo ko waraloon ñu arrêté woon lépp ren nag xalifa bi joxe ndigal ni comme lan doon ragal ci feebar bi yàlla def na mu oyof lool ci biir réew mi na njaboot gi mobiliser pour ñu delloo siwaat gàmmu ni ko mag ña daan defee boobu ba léegi ci la ñu nekk ànd ko ak Serigne Moustapha ak comité d'organisation bi muy COSCAS ak njaboot gi yëpp fa tabarakallahu ñu dem seeti le préfet du département de Tivaouane Mamadou Gueye def ak moom benn CDD pour saytu lépp lu aju ci gàmmu gi ak fan la ni mën a jaar ba lépp lu mu daan mel mu mel nu ko raw ren ndax dama wax ca njëlbéen ma ni leen ren ku gis ni ziar général mel di nga xam ni tegtal la ci ni gàmmu gii di ñëw gàmmu gi exceptionnel lay doon. ak Ashura loolu suñu ko waajalul jël suñuy disposition mën nañu am mbetteel ba moo tax keroog bi nu demee ci préfet waxtaan nañ fa waxtaan wu yàgg lool defe naa yow teewe woon nga ko ndax ña nga fa woon de 10 heures ba 19 heures saytu li ci aju yëpp ba nu fa jógee it le gouverneur de la région di Alioune Badara Mbengue woote benn CRD ñu dem fa ci même condition yi waxtaanee li nga xam ni moo aju ci gàmmu gi tey jii su ko yàlla dogalee nii ci kanam dañu war a dem ba Dakar daje fa ak ministre de l'intérieur pour def évaluation yi nu boxoon yëpp ci gàmmu gi fan lañ ci toll. kon mu mel ni dafa nekk loo xam ni xalifa bi ci boppam moo koy suivral boppam joxe ci ay ndigal di woote di laaj fu nu ci toll ñu koy rendre compte nu mu bëgg ñu doxale ko noonu ngir xëram ak bëgg mbir mi jaar fu ëpp na mu daan jaar dafa laajoon démb dafa ñaanoon démb ñoom Serigne Mansour Sy Djamil ak ñoom Serigne Cheikh Al Amine ni leen dama bëgg ngeen dajale famille bi yëpp ngeen waxtaan seet gàmmu gi naka ngeen koy saytoo ak lu mu ci war a taxawee. démb fii ci salle bi fa tabarakallahu daje nañ fii lu ëpp juróom benn waxtu ngir yàlla rek xam ni gàmmu gi gàmmu Seydil Hadji Malick la te Seydil Hadji Malick nag la mu daan wax mooy li am kër gi santul si yàlla la sant ku yàlla ñor rek ci ba nga bokk donc ñu waxtaanee ko seet la nga xam ni moo ci aju di ñaax njaboot gi lépp luñ daan def di ko ñëwee Tivaouane di ko waajal nan ko waajal nu ko ëpp mais surtout li may insister mooy discipline bi ñu xam ni Tivaouane du ëttu pëccëxo du ëttu folklore du ëttu ñëw di la def lu la neex dafa am loo xam ni ku fi bëgg a jëriñoo soo ñëwee li fi mag ñi tëraloon da nga cay tëral pour mën ci jëriñ ndax it xanaa loolu mooy dellu ci wax bu Serigne Abdou waxoon nit Tivaouane du dëkku ànd ak ki la neex def li leen neex mooy ànd ak ki ñu la booleel def li leen sant voilà xam nga léegi nit ñi maa ngi koy wax démb ci réunion bi ma ni dañu dem ba dafa am yu ñu commencé banaliser ci wàllu xadara bi te loolu dafa jaaduwul ndax xadara bi dafa laaj xorma Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu dafa am wax bu rëy bu mu wax dafa ni nee na jaamu yàlla mën na tax jaamu yàlla dugg aljana waaye mu ni jaamu yàlla mënul tax jaamu yàlla jege yàlla jaamu yàlla mën na tax jaamu yàlla dugg aljana waaye mu ni jaamu yàlla mënul tax jaamu yàlla jege yàlla ko dugg aljana ak jege yàlla du benn ñu ni ko kon si lan mooy tax jaamu yàlla jege yàlla mu ni teggin donc ku fi ñëw
te teggin boobu sàmmoo ko mën na am la nga fay wut si xëy na da nga def benn voyage rek waaye la nga fa doon wut si doo ko am. dëgg la bàyyi sa famille nag bàyyi sa njaboot ñëw ci condition yu metti soo sañoon la nga fiy wut si soo demee di nga gis que ni am nga lu ko ëpp. te loolu nag teggin moo koy maye. kon dañuy ñaan njaboot yi ñëw ñu bàyyi loolu xel xam ni fi ñuy ñëw lieu de pèlerinage la te dama daan dégg ci sunu kilifa sëñ Pape Malick Sy mu ni ku bëgg pèlerinage bu oyof da ngay sonal sa bopp. da ngay sonal sa bopp. waaw mënul nekk dem Màkka nekk à l'aise am li nga bëgg yëpp mënul nekk. déedéet mënul nekk. ñëw Tiwaawan ni da nga bëgg am li nga bëgg yëpp nekk à l'aise mënul nekk. pèlerinage fokk nga ñëw di nga xiif di nga mar fa ngay tëdd dina xat di nga bëgg a toilette mu jafe la loolu mooy pèlerinage mais bëgg ñëw nekk à l'aise kooku tourisme la. tourisme la dëgg la soo ko bëggee nga dem ci béréb yi nii demee touriste. dëgg la Dubaï ak yeneen. foofu dafa kenn du la sonal waaye fii yàlla moo bindoo noonu. li mu am mayewu ko daf koy jaay su la ko jaralee na nga jënd ko. kon fa tabarakallahu ñi ngi ñaan njaboot yi di ñaan yàlla yóbbuñu ci jàmm ñu ñëw ak jàmm te lépp luñ fi daan jële ci yiw man li ma gëm mooy mag ñi fi tëdd lu nit amul ci seen barke ci yow la. wallaahi waaw waaye ñoom seen diggante ak seen borom assuré nañ la ca des nag ci ñun la kon ñu gën a yokk góorgóorlu sàmm jikko yi ñëw taxaw li ñu fi war a def ñu def ko gàmmu yàggul. ñaari fan ñett ñëw fanaan jaamu yàlla ñaan li ngay ñaan dem looloo la fi indi. wallaahi waaye ñëw lekk si indi wala fii. ñëw naan si ku nekk am na ko sa kër. wallaahi su doon loolu rek kenn du ñëw. wallaahi waaye dañu yaakaar ni soo ñëwee sa ruux dina jaxasoo ruuxu mag ñi. yegg ca sunu borom tabaraka wa taala te loolu nag dafa am lu koy maye. waaw soo ñëwee yaa ngi ci istixfaar yaa ngi ci salaatu ala nabi yaa ngi ci alxuraan ji nga yëg ni jaamu nga yàlla. dellu nga ci suñu borom. dellu nga ci suñu borom. kon loolu daal ñu ngi koy ñaan njaboot yi di ko ñaan suñu bopp fa tabarakallahu di ñaan yàlla ñu yegg ci jàmm ak salaam yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmmu xalifa biit ñu ñaanal ko yàlla lii mu sumbo wax dëgg yàlla sagu xadara bi la sagu diine ji la sagu adduna yëpp la yàlla na ko yàlla may sagu ba mu yeggale ci jàmm lépp yegg ñu xam ni tamit loolu li ko mag ñi joxoon mu donn ko matal na ko fa tabarakallahu kon ñi ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal ay rakkam ñoom Serigne Maodo ñoom Serigne Babacar Sy Abdou ak ñi topp ci seen ginnaaw ñëpp ñun daal la Serigne Mansour doon wax rek fawoon ñawoon nawoon rek ñi ngi fi daal incha allah lépp luñ ci war a taxaw dañ ko ci taxaw ci seen barke di ñaan yàlla kattanal ñu jàppale leen yéen ci seen mission ba li ngeen ci bëgg ngeen mottali. jërëjëf salaamaaleykum mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu kooku mooy Serigne Babacar Sy il reste toujours à lui-même mu ngi noonu nekk ci wetu sëtu Seydil Hadji Malick di sëtu Seydil Hadji Malick direct ndax soxna Umul Xayri si borom waa ji mooy yaayam di doomi Seydi Aboubacar Sy Seydil Hadji Malick si waaye dafa bàyyi yëpp def ko muy tarbiya taxaw ci wetu njabootu Serigne Abdoul Aziz Amin ak sëtu Seydi Hadji Malick yëpp kenn ku ci ne boo demee bay nar a def dara mu joyanti la di jubbanti di waxtaan loolu moo ko fi indi te li may wax nag seede la boo xam Serigne bi moo ko wax ci sama kanam ma dégg ko kon Serigne ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla fa nga jëm yàlla nga fa yegg yàlla bu la kenn ëppale ci sa maam Seydi Hadji Malick Alhaji Mbengue Diop